baraatun minallahi wa rasuli la tàmbalee saar wa yàlla nee na maa leen bañ foofu la saar wi tàmbalee ci suñu borom. te bismillahi mariam yi mooy fii yow ku ma neex nga te yàlla doon xuloo yàlla fii masla doon xuloo dégg ko barke bi ma lay wax assis si julli gi bi ñu ko ne ab kurfuñ tëf tam ñëw ci julli gi te jaawale ñëw ci fàtte ni daa war a biral rek mu yëkkati ca kaw di yàlla waaw. waaw yaa ngi ko fàtte aal bi mu fekk suñu borom ndeysaan. bi saar wi wàcc la continuer da ko fekk muy xuloo saar wi wàcc mu kon ne xuloo bi moo tax yërmande amu ci déedéet. saar boobu soxna ay satu 129 aaya la 129 aaya sëriñ saa ngi ciy def loo xam ni surtout taw bi. Ibrahima sàcckat yi de ma leen ko waxee ah jarul wax nag. ah boobu dañ koy côté côté. ok 129 aaya la soo wutee 129 affaire benn aaya bu ne nga jëlee ko benn affaire boo ko boolee doomu taalu jàng waaw. nga sangoo ko ku la liggéey dee ku la bañ dina toxu dëkk ba mu nekk buur bu la xeex dañ ko wàcce maanaam bu nit doon wax ak yow Assis di nga xam du ma sa morom joxoñ la baaraam loxo moom buy jógee balaa ngoon dina damm boobu jar naa ko de. xam nga picc muy wax ndeer déedéet. ku ko waree ku ko nu ñuy waxee sax déedéet mooy lu tuuti loolu di voyage. dëkk ak car dëkk yi. car fajar la koy def fajar lay sax xaw ma ko. picc mu ndaw la yenn saa yi day am couleur bu rafet boo xam ni sans bu la blanc comme col gii lu xaw a bu loolu lii lan la bu la blanc waaw moom la mais day rafet bi di biree comme ça rek mook am tuut ñoo tolloo ak am xax ñoo tolloo xam nga picc yooyu yéen maa ngi yéen foog ngeen ci àll bi am na picc muy wax tuut Aziz xamoo ko. Aziz moo ko waroon xam moom góor la. picc yi jàll picc di yor ngay ñaan di wàcc di dem ah bu xonq bi. picc yi wax picc am nañu waaw dafa am ramatu am xax zone. am tuut am yooyu xam nga xaax lu tudde ñu tax tudde ko xaax déedéet. dégg ko da ngaa ragal ba mel ni xaax ah boo defee ne dama daw. xaax moom lay bañ a dégg am na nit ñoo xam noonu lañu mel bon xanaa kii doo si ba ñàkk sama ndey du mën lay daal di wax ci saa si am na wax dañoo ragal ba mel ni xaax picc moom noonu la mel lu moo tax ñaari boo suyoon fii dàmb ak dugub ñëpp lekk mooy mujj a lekk day daw ba tiib ko yër du fee ni fër daw fee parce que wóoruwul gaay yii fii dama fu diggéen jàpp ma lay wax ñaari ñi daan yor ak mbëpp xam nga mbëpp waaw loolu xam naa ko. mbëpp tam xam nga ko xam naa ko da ngay teg pan. waaw ci buum. waaw taxaw fee bu duggee rek nga def ci dugub. moom lañ doon sot duggee rek nga def mooy ko mbëpp nii tam mu daanu. moom lañ daan jàpp nga jàpp picc yi waaw. koo koy xax ramutu mooy bi ngay wax nii mooy bu xonq bi. waaw moom tuut moo xam ne mën nga ko ngëpp nii waaw tuuti ñaare foo fekk vitrine yii da ciy maanaam kër gu am ay weer bala ngaa nelaw yor ci kër gi waaw. du la may jàmm mukk day defe ne moom boppam lay gisaat beneen. déconné la man moom déconné la man dëgg la de. ndeer nag boo ko sànnee jëmee ko soo xolam waaw ndeer kenn du ko lekk soo ko dóoree mu daanu bu deewagut di nga dem hôpital bu dee di nga dee loolu picc la. waaw ku ko lekk dee ku ko rey génnum réew way nañ ko ba tàyyi dégg naa waajoo sax konoon tamay bari yooyu yor seen bu mag boobu sax way na ko bàyyi seen daal xarit asi boobu borom seen bi borom télé bi waaw. way na ci benn way dafa am ay gàllaaj dafa am benn secret bu muy wax moom suba bala moo dem picc bi. waaw nga secret boobu boo ko xamee yow xëy wax ko ñetti yoon ëf ko sa mbagg di yor mi fu ñu leen agresseur terroriste gars yi daan kare Casamance ñu tuuti rebelle waaw. boo bëggee tukki tukkil loolu moom day na waaw. nga xëy ko wax yow waaw. fu ni dinaa koj ay sa ci mbedd mi déparé sa kër doo egg fa nga jëm ndeer kenn mënu ko tee wayaasi waaw. ci ñetti baat yooyu rek lay wax gis nga tan mii moom ngaa fekk tan muy bay
yor gupp tan waaw picc tan waaw déedéet moom nga gis muy commerce déedéet du am affaire yi déedéet ci àll ba lay nekk te moom yàpp rek lay lekk waaw kii daa bëgg lu yomb dëgg la daa am secret mi ngi ci biir saar bi fi ne boo bëggee di lekk lu neex doo sonn xamal secret bi rek saa yoo xëyee wax ko mi ngi ci saar boobu noonu dafa bari affaire aywa léegi nag téeméeri aaya la ñaar fukki aaya ak juróom-ñeent bopp ba mooy baraatu mooy bëgg yéen a ma soof lay firi baraatu minallah yàlla dañ na ci yéen xam nga ko de yow Aïssa looy wax xam nga ne si dañ na ci yow système waxin boobu parce que lu tax mu dañ ci yow am na benn lu tax lu mu la bañee am na lu xew yàlla baraatun aji dañ la mina baraatun yéen aji dañ ngeen minallahi ci yàlla wa rasul ak yonent bi yàlla bëggu leen rasul ay bëggu leen te fu ngeen jaar yàlla bu fa jaar fi la saaru tàmbalee kon lu muy dee basmala dara saaru xulu ba keroog saari wi jeex nag ay saaga rek lu yàlla xam ci musiba yàq na ko yéefar yi seen dund seen màgg ba ñuy dee fa mu leen di yóbbu ëllëg mooy baraatu minallahi wa rasul yi dinañ ci ñëw bis toj aayooyu jëkk yi saar yi ci si yëpp am nañ basmala parce que jàmm la xam nga alxuraan 114 saar la juróom benn fukki si ñaar fukki saar yi ak juróom ñoo wàcc Medina jàmm rek la ñuy wax ñoom lu neex rek foo dégg àjjana ci saar yooyu leen mais saar wi ba mu jeex doo ci dégg àjjana saar wi sawa rek lay wax 60 assis moins 25 30 ñaata ci def calcul moins 25 35 defe naa n'est-ce pas 35 saar moo des 60 moins 25 yow sa baat daa dee 35 ci des 35 yëpp Makka la wàcc alxaqatu ñoom ngi ñuy wax sawara isa sulsulati yi nga wax sawara isa samsu yi nga wax sawara yëpp Makka la ñu wàcc moo tax saar yooyu duñu wax jàmm ndax booba yàlla ci mer la ne rasulaay wat na fa fukki at ak ñaar gaa yi lànk biñ demee mbit na nag la yàlla commencé wàcce tension xam ni fii moom jàmm fi ne résolution la xam noonu la ko gaa yi waxee waa ONU seen loolu nuy watee pour jàmm bu ëpp dëkk amee kii résolution bi kon mbit na la woon waaye fanweeri saar ak juróom yi mënoo cee jàng benn mu wax la àjjana te tegu ci ñetti aay yóbbu ni sawar baraatum ñii nag moo ci raw kon ki koy laaj lu tax amul basmala parce que saar bi saaru xuloo la yi ci des tàmbulewul xuloo sant àjjana defal li am li maanaam social démocrate ak yi nit ñi war a jariñoo moo ne ci yeneen saar yi ci des mais saabee moom ay xeer rek la ci yàlla doon sànni moo tax amul basmala bismillah